بظرف الحسنات زيادة للمحسنات ويا مقدم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه الزاوي النوال الوالي واجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, suñuy mbokk ñu bokk ak daara ji di daara Nuuru Daarayni, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare ku ci nekk di ko jox wàccuwaay gam yelloo, di jëlit suñum nuyu ak suñum ziyaar di ko tàmbalee ci jëwriñ yu baax yu tedd yu ñu bokk ak liggéey bi, di ñëw ak yéen ci seen yóbbalu weeru koor comme niñ ko baaxoo bis bu set. tey ñu fas yéene fàttalantewaat lenn ci ndénkaane sëriñ bi, muy ndénkaan loo xam ne mu ngi ko jëmale ci ab taalibeem bu jigéen ñu gën koo xam ci soxna Penda Diop. waaye liñ ci taqdir rek ak di ko ci jàngee mooy ku ci nekkin mën na cee soññ boppam, rawatina suñu mbokk soxna yi. mu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim. qaala taalibullahi wa rasul arraji minhuma arrida wal qabul yuusi muridatuhu zawjata ammihi Penda Diop ghafarallahu lana walaha kulla zanbin wa xub. mu tàmbalee ko bismillah di wax ne moom Cheikhul Khadim moom mi wax ak di sàkku ci suñu boroom ak yenentam muy sallallahu alayhi wa sallam, di yaakaar ci ñoom ñaar seenum ngërëm ak seenub nangu. kon day wax ni moom ndawub suñu boroom la buy sàkku ci moom yàlla ak yenentam, di yaakaar ci ñoom seenum ngërëm ak it jëf ju ñu nangu. di wax ni ba tey moo ngi dénk taalibeem bu jigéen bii di soxnaay baayam bu ndaw ñu gën koo xam ci soxna Penda Diop. kon moom la jagleel ndénkaan lii, di ñaan suñu boroom jéggal ñu te jéggal ko moom soxna Penda Diop bépp ayib ak bàkkaar. mu tàmbalee ko alayka bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki. maa ngi lay dénk yow soxna Penda Diop nga sax ci ak muñ ak ragal sa boroom ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. na nga ragal yàlla ci boo wéetee ak ci boo wéttalikoo. boo ko defee suñu boroom def na la jéggal. duumi ala tawbati bijtihaadi wala tamili li sawarasaadi. na nga sax ci tuubal suñu boroom foo toll te nga ànd ci ak farlu, te bul jeng di jëm ci leneen lu bokkul ak yoonu njub. kon na nga saxoo tuub, saxoo farlu, góorgóorlu tegu ci yoonu njub. duumi alal xumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dëhran taskuri. na nga sax ci di nëbbatu lu bari, saxit ci baril sutura, del wàcce sa kàddu foo toll ci diiru jamono. boo ko defee suñu boroom def na la sant. kon dafa bokk ci jukkooy jigéen ju baax foo toll del làqatu lu bari, waaye na nga amee ab sutura, ndax sutura moom ci soxna yi lañ ko gën a bëgg. ak it di suufeel sa kàddu, ndax jigéen kàddoom warul jib ci kaw. julli rek misaal la ci, ndax ñoom bu ñuy julli ñoom kase ci waxtu yi nga xamante ne dañ koy bëral ñoom dañ koy yelu. kon loolu it sopp nañ ko ci ñoom soxna yi. moo tax sëriñ bi ne ko na nga sax ci di làqatu lu bari te nga amit sutura, te foo tollu del suufal sa kàddu. boo ko defee it suñu boroom def na la sant ci diiru jamono. laa tanzuri ma dumti xayatan ila xayri allazi taxliluhu qadin jala
bul di xool fekk yaa ngi dund lu dul loo xam ne lu yàlla daganal la. kon bul di jëmale sa bët fekk yaa ngi dund di ci xool loo xam ne bokkul ak lu yàlla daganal. wajtani bil xiibata wa takabbura wa asbiti sukuuta wa tasabbura na nga watandiku jëw ak rëy te nga saxoo ak noppi ak muñ. kon foo toll del góorgóorlu watandiku jëw ndax lu ci suñu borom wax ci alxuraan rek doy na misaal. ndax dafa mel ni nga jàpp sa yàpp mbokku jullit di ko lekk. rëy it nanga ko watandiku ndax rëy dafa bokk ci jikkooy iblis. ndax iblis loolu tax suñu borom dàq ko ci yërmandeem. lu ko sabab mooy bi yàlla sàkkee suñu maam aadama ndax iblis rek a bañoon. kon rëy dafa bokk ci jikkooy iblis. moo tax ma ne ko foo tollu na nga taqoo ak noppi ak muñ. inna allaha maa sabirin. istaril ayba mastataata bi sumti inna fi sumti raaxatan li samuuti waj'ali sumta in ghayta jawaaban rubba qawlin jawaabuhu fi sukuuti. na nga suturaal ayib ki nga xam ne xam nga ko ci ak noppi ndax noppi noflaay la ci ñi nga xamante ne ñooy taxoo ak noppi. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. wajtani bil kaziba war riyaa wal ujba was sumata wal bughdaa na nga watandiku fen ak ngisal ak naw jëf ak déggtal ak mbañeel. kon góorgóorlul watandiku wax lu dul dëgg ak ngistal ak naw jëf. buñ ne naw jëf def dara ba jàpp ni lii yow rek ko mën. kon loolu naw jëf la. ab julli doo ko war a watandiku. ne ko it jëf dara donte ne lu baax la waaye nga di ko xibaar nit ñi bëgg ñëpp xam ne yaa jëf lii. loolu it as gor su nekk war na ko watandiku ndax moo ngistalit am nañ relation. kon loolu la ñuy woowee déggtal muy as sumaatu. nekk lu mel ni wal baxdaaw ak mbañeel loolu it nanga ko watandiku. wa asbiti sidqa maal ixlaasi wa nusqa tasfari bil lixtisaasi na nga sax ci ak dëggu ak sellal ak laaye biir. boo ko defee kat def nga jagoo ci jagley suñu boroom yi. kon foo toll na nga sax ci ak dëggu ànd ak sellal di laaye biir. koo xam ku nekk nga di ko laaye biir ci lu baax. boo ko defee def nga texe ci jagley suñu boroom yi. mu del di wax ne wala tarumi taatallahi bila taatin zawjiki taqiyi zilula. bul di sàkku ngërëmal yàlla soo xam ne àndul ak topp ak di dab sa bànneexu boroom kër. sa boroom kër gi nga xam ne day boroom kër gu ragal yàlla di aji kawe. kon buñ ne boroom kër daa mat di bàyyi xel ban boroom kër lañu wax ni moo mata dab bànneex di sàkku ngërëmam. mooy boroom kër gi nga xam ne ku ragal yàlla la ku sax ci ak njub la. kon loolu it mat naa bàyyi xel kooku la ñu wax. kon bu fekkee yow soxna si yaa ngi góorgóorlu ci lu baax fekki ni sa boroom kër kontaanul ci yow bàyyil xel ni suñu boroom kontaanul ci yow. waaye ban boroom kër la sëriñ bi wax? boroom kër bu ragal yàlla ku taxoo ak yoonu njub. moo tax mu ne bul di sàkku topp yàlla te àndul ak topp sa boroom kër ak di dab bànneexam. waaye nay boroom kër gu ragal yàlla di ku baax. wal taalami anna jihaadan niswati fi taatil lazwaaji duuna miryati. na nga xam ni jihaatub soxna yi mooy topp seen ndigalu boroom kër ak di dab seen bànneex. kon soxna su nekk mën na ci def jàngat ni jihaat bu gën ci ñoom mooy topp seen ndigalu boroom kër ak di dab seen bànneex. ndax it dañ ñaal umul madrasa jigéen école la te it
ci sa jiw bu baax nga mën a meññee lu baax, ci sa jiw bu ñaaw ci nga mën a meññee ku kenn bëggul. kon loolu it mën nañ ko ci defee jàngat. loolu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax. kon jihaad bu gën ci ñoom mooy topp seen digalu borom kër ak di dab seen bànneex. moo tax sëriñ bi di ko laaye biir soxna Penda Diop ne ko wal taalami anna jihaada niswati fi taatin lazwaaji duna miryati fa xaysuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati. fépp foo xam ne boroom kër gërëm na fa soxnaam sunu boroom def na la gërëm yow soxna si. kon ni ngay góorgóorloo du dabu sa ngërëmal boroom kër ak di sax ci ay ndigalam, gàtt làmmiñ, góorgóorlu ci ak yaatu ak oyof. te it sa boroom kër am ci yow cofeel ak ngërëm ci loolee, jàppal ni suñu boroom gërëm na la ci sa doxin. kon loolu di mën naa bàyyi xel. amma isalam yarda anha abada falaysa yardallahu anha sarmada. waaye nag bu fekkee sa boroom kër gërëmu la suñu boroom deefu la gërëm. loolu it mat naa bàyyi xel. kon képp koo xam ne yaa ngi doxee nu la neex, sa boroom kër bu la waxee doo dégg, di jëfee si sa coobarey bopp, boo tàbbiwul ci ngërëmam doo mën a am ngërëmal yàlla. kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. moo tax mu jeexalee ko wal taalami bi anna kullama sadar li xayri wajhi zil jalaali fahadar. waaye it xamal ni ba tey lépp loo xam ne bàyyikoo na ci keneen ku bokkul ak suñu boroom ci ay mbir yu safaanoo, jàppal ni loolee ab neen la. kon ba tey mu ngi koy xamal ni lépp lu bokkul ak ndigaluk suñu boroom ci lu baax, bàyyil xel ni loolu am neen la. kon it sunu mbokk soxna it lu ñu war a gën a góorgóorlu mooy sàkku lu baax ak it di ko dabu. kon loolu it mat naa bàyyi xel. moo tax mu ne faalami annahu laa yanju ahadun min azabillahi xatta yatruka arbaata asyaa alkaziba wal kibra wal buxla wa suu azanni. waaye na nga xam ni ba tey kenn mënta mucc ci mbugaluk suñu borom lu dul danga bàyyi ñeent mbir yi, muy fen ak rëy ak nay ak ñaaw njort. kon sëriñ bi fii la jeexele xasida gii di am dénkaan lu am solo. waaye mu ngi ko jeexalee ni di ko laaye biir di ko xamal ni ba tey kenn mënta mucc ci mbugaluk suñu borom lu dul dangaa bàyyi ñeent yi, muy fen, rëy, nay ak ñaaw njor. te yëpp daa nekk mbir yoo xam ne warul ci jigéen. kon yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp. waaye it yéen suñu mbokk soxna yi rawatina ñu bokk ak daara ji war ngeen cee amit jàngat bu rëy rëy gën a góorgóorluwaat ci lu baax. kon lépp loo xam ne wax nañ ko bu amee tawfiq ñu xam ne tawfiqu borom bi la, bu amee njuumte ñu xam ne jàmm bi moo matut. wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. زينة للمحسنات مريم فاطمة قنا إن الذين يدركين